mu nekkoon xare boo xam ne jullit ñi am nañ ci ndam, am nañ ci yëkkatiku, ci la islaam yëkkatikoo boo xam ne képp ku leen yaboon wekk nga leen ngir Badar bii. xare Badar bokk na ci li ko sababam mooy ne xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee ànd ak waa Màkka ñi nga xam ne dañoo gëm, ànd ak muhaajiriin yi dal di gàddaay dem Madina. seen alal yépp dañ ko bàyyi woon ci gannaaw, seeni giléem ak seeni toli tàndarma ak seeni bagages yépp dañ ko bàyyi woon ngir lan ngir rawale seen diina. mi nga xamee ne ànd nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari at ci gàddaay gi, waa Màkk dañoo jël alal ji nga xam ne moom la fa jullit ñi bàyyi woon daldi ko dajale jox ko Abu Sufyaan mu ànd ak njëgg mi pour dem Saam pour wuti marchandise. ba nga xamee ne yàlla xamal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Abu Sufyaan kat ànd naag gaa yi ñi nga jéggi, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéen kat alal jooju kat ju leen lew lu leen lew la, ndax seen alal la. alal dañ bàyyoon foofu moom lañ kii, ndax julli du tooñ, waaye nag alal ji nga xam ne moom lañ bàyyi woon ca dëkk ba ñu jël ko dem di ko jéggee ji alal jooju seen alal la, parce que ñoo ko fa bàyyi woon. bi nga xamee ne yàlla dugal na loolu ba Yonent bi yégée ne njëgg mi dana fi jaar, mu dal di woo jullit ñi pour ñu dogale ji njëgg moomu ba ñuy dëppee ji. ñu yónni ñaari gaay, biñ ñëwee di xool di rondu, biñ ñëwee ci teen bi fekk jigéen ñi ñu ngi waxtaan, xam ko naan lebal ma su njëggam Abu Sufyaan mi jaaree rek ma fay la. mu xam ne bon jaar nañ fi waaye dëppaguñu. moom ne wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi préparé ñoom it da leen xaar pour buñ fi jaaree ñi ma leen ay téye nangu njëgg mi ci seen loxo. ba nga xamee ne loolu am na, Abu Sufyaan moom itam bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne mu ngi dëpp, mu dal deebal moom itam ay nit ñi jiitu ko, maanaam du ne rek dëkk bu mu jublu rek dafay taxaw yónnee ca biir dëkk ba di laajte ba xam ndax amul ñu fi jaar wala di, parce que ñoom itam booba wóolu wuñ, yëg nañ ne Muhammad mu ngi leen war a dogale ak ay julli ñaa ngi leen war a dogale. ba nga xamee ne loolu am na, ñoom itam ñi jaar fi di laaj ci dëkk bi, kuñ laaj rek ñu ne ko déedéet, ñii de am na ñu fi ñaar ñu fi taxaw daal, taxaw nañ fi lu yàgg dem nañ. ñu dal di xool seen nefere yi gëléem yi, biñ ko tasee gis ne nefere yi dafa am ay xooxi tàndarma yu bari, ñu ne ñoom la ñoo fi jaar, parce que Medina dañoo bari tàndarma ba nga xam ne maanaam seen tàndarma yi moom la ñu yefalee seen gëléem yi. booba rek la Abu Sufyaan dal di wax dam na ko dawal Màkk nga daw xoo leen na leen bu ñu yéexee njëgg mi dañ nangu njëgg mi. su nga ko dam moom itam ku texe xadi la, dal di dagg nopp yi, gaañ boppam, dal di ñëw ci Kaaba gi dal di yóoxu ne daw leen waa Màkk ñëw leen, waa Màkk daw leen ngeen ñëw, gis ngeen njëgg ma Muhammad téye na njëgg ma moom ak ay gaayam, su ngeen yéexee danañ leen rey te njëgg ma dana dem. gis ngeen man niñ ma def te sax moom moo dagg boppam, moom moo gaañ boppam. su ko defee ba nga xamee ne wax nañ loolu, waa Màkk yépp dal di départ ne ni ngay dem pour dimbali ji Abu Sufyaan. bañ ñëwee ba ci yoon ni fa dajeek Abu Sufyaan mu ngi ñëw, kon njëgg ma raw na, waaye Abu Lahab ne moom mukk du dëpp
dana dem ba Badar mu fekk fa Muhammad wan ko na ko duuma sa morom defanteeg moom ba bu ëllëgee dootul xalaatati ñu yónni am njëgg mu leen ay jéem a dab moom ak ñim àndal am ñu ne ko tee nga dëpp mu ne danaa dem ba ca Badar rëkk samay junjuñ taal suma safara yi rëkk sama naan suma sàngara si di nga ko bàkku foofa ba yonent ba Muhammad xam ne man duuma moromam ndeketoo ni ko bàyyi waxee mu ne ndeketoo keroog safaraam wu ci lañ koy dugal ndeketoo maanaam duñ ko tëggal waaye maanaam xalkaande rek la fay jële bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu dem bañ dajee Badar wax nañ ne 300 lañu woon jullit ñi ak fukk ak ñett mooy 313 yooyu ñi nga ànd ak ju nga ko lu mat junnee nit ak lu tofal ñi ne junnee nit am na ixtilaaf yi bari na wax nañ ne man na junnee nit ak fukk ak ñett waaye ñi nga àndoon ak lu mat junne yi amoon nañ lu mat junne yi gëlëm yoo xam ne amoon nañ ko dégg nga ko te julli ñoom amuñu woon lu ñaari fas di ko awante ñi lay ëpp leen doole lool ci zahir waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu wooyee julli ñu ne lañ ne dañuy dem Badar dañ na ko ñun de ñu danañ ànd ak yow foo des ñu def fa boo amee jàmm ñu am jàmm boo amul jàmm duñ am jàmm ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu dem xare Badar booba jullit ñi xiif nañ lool ndax mu leen fekk ci weeru koor ak ni maanaam tund woowu Medina di tàll Badar tàngee ne dafay tàng jër waaye teewut jullit ñi ngi ko boole ak koor waaye teewut ñu ngi xeex ak yéeféer yi ba keroog jàpp nañ ci rey nañ ci ñoom yéeféer yi juróom-ñaar fukki sang ci sangi màkk yi jàpp juróom-ñaar fukk ci sangi màkk yi loolu bis ni ki tey jii da fukki fan ak juróom-ñaar ci la amee woon loolu lu mooy loo ciy jàngee mooy jullit maanaam bu fekkee ak jullitam dëggu na pas-pasam bu dëggu luñ mënut amut ndax lu mat junnee nit ak lu topp ngay xeex ak ñoom gañe leen loolu dëgg-dëgg pas-pas la ak ndimbalal yàlla waaye keroog xeex boobu muy Badar da nga gis ne malaaka yi sax bokkoon nañ ci biir xeex wi dimbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ba nga xam ne Seydina Ali wax na ne léeg-léeg mu jub kenn ci yéeféer yi waaye daf koy jub rek mun a xalas ci suuf mu xam ne kii xam na ko fa jaar pour moom loolu bis ni ko tey la amoon moo tax waa Badar yooyu biñ leen jàppee rey leen ñu ngi leen suul ci kàmb ak Badar googu ñu yàlla rëbbu leen ndax nangu lu ñu nente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba loola fekk leen fa ñi jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk yi nga xam ne jàppoon nañ leen nag ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom lañ doon laaj dañ leen doon laaj ñoom nekku ci mën a jàngale lenn rek mooy tax ñu goreel la mooy nga fexe jàngal doomi jullit ñi bañ mokkal su ko defee loolu mooy doon sa gore ku ko ci mënul na nga wut alal su ko defee alal jooju nga jote ko sa bopp ñu bàyyi la keroog alal jooju nga xam ne moom lañ doon dajale di ko jëlee ci ñoom ñi mën a goreel seen bopp ñu goreel seen bopp ci lañ doon laaj Ababacar laaj nañ Seydina Ali biñ laaj Ababacar na ko yéen mu ngeen xalaat ci gaa yi te ñi jàpp Ababacar ne nañ leen laaj rek ak njot
ku ci mën a jot sa bopp ñu bàyyi la. ñu laaj Seydina Aliyu ne Seydina Omar na bàyyi li may wax ñi ay noonu lañ tey suñ ñu jëkk waxoon tey ñun ñëpp dañ ñu faagaagal tey amul kenn kuñ fi war a bàyyi ñoom ñëpp nañ leen rey. bu fekkee ne moom Ababacar maanaam dafa bëri yërmande ba mu mënta rey maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ay ñoñam nañ ma leen joxoon ma éliminer leen maanaam ñi bokk ak moom ci wàllu deret ñi ko jege na leen rey maanaam ñi nga xam ne ñoo ma jege man ñu jox leen ñeneen ñi rey leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Babacar lii la wax Seydina Ali moom dafa waxoon ne nañ leen rey ñoom ñëpp junga ko bu fi kenn des Ababacar ne déedéet buñ leen rey waaye nañ leen laaj njot ku ci mën a jot sa bopp rek ñi bàyyi la. waaye gis nga ko bi alquran wàcc bi ñëwee Seydina Ali dëgg-dëgg moom la àndal dañu wax ne Omar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa diisoo ak gaa yi nekk ñoom ñi ne mu ngay diisoo ñi naan li Omar wax moom lay def ñi naan li Ababacar wax moom lay def bi mu génnee na dëgg-dëgg yàlla def li nga xam ne maanaam moom la Ababacar Sadiq waxoon waaye kenn ku nekk jot sa bopp pour ñu man laa bàyyi lii nga amoon bis ni ki tey da fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor kon bis ni ki tey kenn ku nekk julli bu nekk rek war nga fàttaliku loolu xoolaat sa pas-pas yow fan la toll xoolaat sa ngëm fan la toll tey ñoom ba ñuy woor ba ñuy dajee gaay yooyu di xeex booba lu bëri dafa jafe woon tey nag ñun lu bëri yomb nañu ñu nga ko bu dee lekk la mu ngi nekk ci sa wet bu dee ndox la mu ngi nekk seen ndox mu la neex moom ngay naan lekk bu la neex moom ngay lekk te booba demee wutoon noonu te teewul ñu gàddu seen jaas yi doon xeex ci seen pas-pas te lañ doon xeex yi mooy diine islam pour mën a yëkkati ko mën a taxaw kon dëgg yàlla kooku bu doon ñu toll la damay wax ne ñoom ñoo ñu goral ñoo ñu bayal ñu xam ci dara rek lurut maanaam togg rek lekk yal na yàlla fayal ñi ñoo ñu badar barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barki Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass yal na yàlla def ci ñu dégg ak tokku yal na yàlla jox ñu seen i maqaamam 313 yooyu seen i maqaama ak seen taxawaay ak seen dëggu yal na ko yàlla def ci julli ñi barki yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla dañ di dimbale jullit ñi barki Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass ñi gàttal rek foofu lu ma